ok salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki auditeurs yi baaxoo di seetaan si Xew-gi TV ak Zik FM tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Samad gi nekk fii ci Baxdaat tombeek tey jii di màggaluk Serigne Abdou Khadir way juróom wa xam ngeen ni màggaluk Serigne Abdou Khadir ci dëkkam bii di Baxdaat ak leeram gi nga xamante ni moo fi nekkal ko fi wax dëgg ñu bëgg leen a taataanal ay kàddoom yu jógee ci moom jëmee ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan man ci jariñu ci bis bu tedd bii sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar ginnaaw boo nuyoo rek nga laabire mbokk yi nga xam ne ñoo am yéene dégg sa kàddu tey jii wax dëgg war ci jariñu ñu bàyyi la ak auditeurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci Sëriñ Muntaxa Basiir borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool naa lim naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñ borom mottali ko ba ànd koog moom di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax di waxaat jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaaraama Cheikh Ibrahima Fall di santaat Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadir ñoo ngi koy nuyu ci ci kàddu gi di ñaan suñ borom mi nga xam ne moo tax ñu fekkee waat màggal gi di màggalu Sëriñ Abdou Khadir mu dëbb ñu kàttan bañ yàgg ko fekkee naal yi naan la liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñun ak taalibe bi yëpp suñ borom dimbale ñu fekkee ko te àggale ko màggal gi nag xëy na sëñ bi kàddu yi moom na ma ko daa waxee rek ñun moom dañuy ay taalibe yaakaaruñ kenn ku du Sëñ Tuubaa waaye nag amuñ kenn ku du Cheikh Ibra Fall waaye nag damay faral di soññ ñëpp ci taalibe ci taalibe yi di leen xamal ne leen kat yoonu murit moom li koy doxal nangu la te nangu gi li koy jiital ngir nga mën koo nga mën caa jariñu boo ci jaarewul ci Cheikh Ibra Fall dara mën naa bañ a sotti kon mbir boo bëggee mu sotti da ngay jaar ca bunt ba muy Cheikh Ibra Fall nangoo wàccee sa bopp nangoo doonub talibe nangoo sàkk lu baax te lépp boo ko defee rek wuti ko ci yoonu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dana la gàttandoo ki xéewala ma ki tawfeexam bisub Cheikh Abdou Khadir bii tamit bisub bànneex la bisu mbégte la ndax bi nga xamee ne woote nañ ko di ko njëkk a màggale Sëriñ Abdou Khadir fii ci Baxdaat la woon biñ ko defee boobu màggal gi mu ngi tudd jili yi lañ ko daan woowe muy màggalu jili yi yàlla dogal biñ ko defee ñaari at ci la Sëriñ Moodu suñ waajur dem ci Sëriñ Saliou laaj ko ndigal bi mu demee ci Sëriñ Saliou ne ko kat turandoo yi Sëriñ Abdou Khadir yi dañoo defoon benn bis daan ci fàttaliku seen turandoo muy Sëriñ Abdou Khadir Sëriñ Saliou la mu ko ca tegal mooy bis boobu bisu nan lañ ko jàppee ñu ne ko xanaa bis bi mu génnee àdduna ci li ñettali ne booba nag Sëriñ Saliou ca la ko waxee ne ko bu mu ko def bis bi mu noppaloo ndax bisum naqar kenn du ko woote bisu bànneex ne ko nañ ko def bis bi nga xamee ne ca la Sëriñ Abdou Khadir ganee jamono Sëriñ Tuubaa wax ca waxam ju réy jooju ne demal nga yónni maam Cerno bi Sëriñ Abdou Khadir ganee jamono yónni maam Cerno ne ko demal nga tuddi gan googu te tuddee ko Abdul Xaadiri diirub li ngay dem ba ngay ñëw koo dajal jéggal nañ la sariya googu moom mooy ni ñu koy màggalee rek muy Sëriñ Abdou Khadir moom maanaam jëmmi Sëriñ Abdou Khadir mooy sariya mooy sunna tamit loolu moom ku ne xam na ko ndax Cheikh Abdou Khadir boo xoolee fii ci Baxdaad histoire boobu ngay dégg ñu naan bi mu waree jug julli ji muy taw ñu ñëw indi parasol gi tegal ko ne ko kat dafa mel ne day taw est-ce que doo jullee ci biir mu ne leen xuus ci taw moo gën fuuf xuus ci sawara
loolu Baxdaad gii la ko waxee jàkk jaa ngi nii kees kër gaa ngi nii yaakaar naa ku ne ku amul ndimbal yi doo màggal si fii Baxdaad ci sunna si dama la ciy indil pour nga xam ne sunna boo ko wootee daanaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp moom la muy sunna koo xam ne danga sax ci sunna ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk la fi jëxëran ci lu dul gént du feeñu jëxëran la ñëw kooku yaakaar naa ci sëñ Tuubaa lañ ko xamee ginnaaw bi sëñ Abdou Khadre la ñëwaat te loolu boo ñëwee danañ la wan jeexatal bi boo jógee fii mën ngaa dem ci xayma gi fii xayma gi fi la doon ak xayma la woon mu di fi jaamoo sa borom di fa naafila di fa jaamu yàlla ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fekk ko fa jëxëran ba mu ko fa fekkee bu mujj bi sëñ Moodu mii sama wayjur la woo ne ko demal ca barab boobu boo demee nga dàq fa la nga ragal te ñoddi fa la nga bëgg ne ko sa turandoo wi kat ñëw na fi big ci guddi ànd ak ñooñu mu baaxoo àndal muy saxaaba yi te tey la ak mujjam boo demee nanga fas li nga bëgg xayma gaa ngi fii lu fa waay fas Sëñ Tuubaa dana la ko defal awma ci sikk sàkk ndax man xam naa fi ma jaar ak moom kon jëmi sunna moom mooy Cheikh Abdoul Khadir Cheikh Abdoul Khadir képp ku bokk ci moom waruñ laa xam ci yii muy doye di waye di ñàkk a xam sa bopp képp koo xam ne bokk nga ci moom ak woyof nga war a jiital ci sa bopp jiital ak Baay Faal ci sa bopp jiital ak nite ci sa jëmm boo ko defee doo réeral sa bopp doo réeral ñi nga àndal nit nag bu bokkee ci Sëñ Abdou Khadir melokaan weneen woo xam ne tey ji bokkut ak jëmmi Sëñ Abdou Khadir buñ tegee ñaari nataal yi rek da nga yedd sa bopp yeddaat say tali ñun nag nekkuñ ci loolu gis nga bëgg gu mu bëggoon Cheikh Ibra Fall man nettali lu tuuti am na ci pour nga xam ne ak lépp lu doyee di rek sëriñ bi Sëñ Abdou Khadir dafa woyofoon lool te diis gann ci biir te dëgg loom wàcce boppam boo naree indi ak réeral doomu aadama rek mu taxaw wax la ko ndax boobu nee nañ am na ci koo xam ne histoire boobu lu ma gën a neex ci nettaleem la ndax dégg naa dafa mas a toog Baay Faal yi di sikkar comme ndog yi niñ koy indee mu laajte ne waa loolu yëngu boobu moom lu mu doon am ci koo xam ne xëy na dégg ñu ni sëñ bi sunna la mu bëgg a wax ju ñaaw bi mu ne luy yëngu noonu ñu ne ko moom de xanaa Baay Faal yi dañ ñooy sikkar seen sikkar soosu rek ñoom waxtu bi fu mu jotee rek ñu yenu seen bool yi di sikkar tànqal nit ñi Cheikh Abdou Khadir xool ko ba mu yàgg mu ne ko ñoom de seeni mbir ci jaamu yàlla bañ leen bindee àdduna ak àlaxira ba fii may wax ak yow ci jaamu yàlla lañ taxaw ci jaamu yàlla la ñu nekk ba ñu faatu ne ko tuub kon loolu ci jëmmi boppam ñun moom lañ mën a roy ci côté boobu waaw moom nag moom ku ma ci laaj moo ko sëñ Touba yem man moom sëñ Abdou Khadir sëñ Touba ku ma ci laaj bu may wax damay jaxasoo ndax dama leen a bëgg ba mu ëpp yoon ñi nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd ngir loo dajeel duñ ko tudd yawmal xiyaam du gis safaan ku gane addinay ramu waxtu wu màggee di ramu nu xam ni gaynde daa yemu ba muy dikk la seddu woon moom bu newoon te endo siin foo xam ni fii kenn du ko seen jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan lii tax ku juddu seeti ko ku faatu it ñu wooyi ko Bamba ko wax nu topp ko ngir ku mu jullee nga dem jinaan kon nag bu nekkee fii fi nun dinu defal li gën ci nun nu war di sant yàlla nun mënoon na koo wàcce feneen wax nañ ni suuf su ceer na aw bam koy tuddi nit ku faaw danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gi dem jinaan yow lu la raw ca ak dundam sàkku ko tey ca ak de doom ngir jëmu jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi tey di naan dem fekke woo seex jiil yow jaara ci yoon wi lem waaw mooy jaamu yàlla ak jëfu yiw kon fuñ ko seen daañ la fa seen yonen ba dem na ate at seex bamba feeñ ni ko tawit di tagg rek noor ak nawet
baraw bu seyri ak xasaan Seex Abdu Xaadir dem na tey cey nag bu doon dundu ba tey moom bu demeet jëf yaa ngi fi tey royal ci jëf yi mu jëfoon xaaral ma wax la ay jikkoom ndax lee nga topp ay jikkoom sunna si kët daa ami góom ngir moo ko daa faj du keneen muhaamalatu naasi nag li mu ci def moom lépp a jag masul di sàkkal kenn dig masul di yéena nit safaan kër yépp am fi moom daa mel ni diine moo ko moom daa mel ni daa yorub kusaam daa mel ni moo wuutu yonen moom amul ak kër gennu dig ku ñëw mu may la du la dig diine ji tey ñàkk na ñëg lislaam ji ñàkk na mbalaan ni mu meloon ci sunna si bu doon dugub mooy suuna si doonu ci tiñ ba ab ba si daa mel ni gopp bi la yoroon sunna dafay ay xeeti xeet am ci yu tondu am yu xóot am ci yu rëy am ci yu tuut seex jiili yépp la defoon danaa la jox menn misaal tabaski gi laa lay misaal sunna yi metti duñ ko laal sunna si koor moo jiitu woon seex jiili yow ma tarwiya daana ko woor arafa yii yépp na nga ba ko fa te naa damay roy man yonen